waaw ñoo ñi taxaw walu kasra bi dañu wax ne ku ci am barkelu bo xamne war nga ci barkelu itam nga jox ko señ fallu sil la wala mo gusu ci daru salam dana jot inshallah am sun serigne señ mamoun mbake mom señ fallu momit ñewon fi ji jamono yi momit mi ngi leen di yembande ay santam ak ngeeramam di leen gëna soññaati ci neena melokan wi nga xamne fekk na leen ku ci dëkk bi muy melokan wu sedd xolam bo xamne nim ko waxon fi ci aljumu biñu wessu man atene biñu wessu waxne beurep bi ni mel bari wut beurep yum koy gis neena mi ngi len di gëna fatali ko lool te li len ko may ngeen japp ci moy di gor gorlu fasiyene tek sun tank ci siratul mustaqim ci niko yonnati sallallahu alaihi wasallam digle won niko shaykhul khadim dan digle mi ngi len di xamal na dal melokat bu mu fekk sant na ci bigna ci di len ci sant ak di len sant ci taxway bi su defé loolu li gën tax ñu gën ko wara soñé tam moy loolu ndam la ci dëkk bi ndam la ci ñun nañ ko fonk bu baax fasiyene baña soppi ko ci ni ñu mel moy sax ci jaamu yalla sax ci gor gorlu sax ci liggeyal serigne bi ndax amuñu lumay serigne bi tayit mom rek lañ am mom lañu sago liñu bëgg ak liñu wut mu japp limnu japp ne ak lepit nañ xamne ci mom lay delu serigne modou mamé nit wax na né mi ngi leen di ñaanal xéewal ñaan bu del suwaté ci dëkk bi mbolam jafé jafé yi nga xamé né do nañ ko jankontel ci limé ñaaki keeyit ak param yep yalla nako sun borom jéxal inshallah sun borom defal nu jamm defal nu wër wër ak wërsek mësul nu ci lepp luy loré ak kep kuy loré assalamu alaykum wa rahmatullah jërgen jëf wa bu nopé lay sujud bahr salam ndax rakka bobu nga xam da ko dindi da ko wacc lolou lañ wax rakka bu indi mo lañ wax rakka baniyo su nopé lay sujud bahr salam ndax dafa dolli dafay dolli juroomi rakka da koy ski mi ngi melne ko xamne dafa don julli ñu ngi ci misale ci ki don julli lu melne ñu tanc ko wala mu gementu ba rakka bobu ñu wax raw ko comme niko fatiji raw won naan da don julli lu melne di nelaw ci ñettelu rakka ba nit ñi raw ko kon ko kitam buñ selmale di indi wat benen rakka bobu batay rakka bani lañ ko wax waye su nopé day sujjot bahna salam ndax doli gi mu ci def liñ waxon ci sujjot ne itam ne ciosanul sujjot moy baye ñaari sunna lolu moy khiyas waye nak sujjot bo xamne ben la rek amna sujjot yo xamne ben lay don waye su boba duté dess nu ko sujjotal lu melni biral ak yalo waaw bu fekkene ci rakam ñaarem lako dalé won nga xamné ci la faté faté ji baru ko kon rakka bu dakoy bayyi indi wat benen rakka bo xamné mom moy la japp rakam ñaarel daldi tok taya bu nopé yeen juli wat yeen ñaar rakka waye rakka bobu nga xamné ci la juum mom du ko limalé kon rakka bu mu indi wat moy rakam ñaarel mu tok taya bu nopé indi wat ñaar rakka yi ci seuss waaw lolé dañu wax né nit ki lepp bu julli lepp lo xamné daf koy yittel walis julli gi lolo dafa war tagu ak mom mo xam téléphone la wala ay chay wala yé démé non da ko war dindi tek ko né bu dé téléphone sax da ko war off li nga wax ci laaj bi nak bu fekké né da fay téléphone bi day soné mu dal koy bëss oké té moyut qibla manam wëlbeutiku wut du jëf ju bari jo xamné ku ko seen japp né ki du julli su boba luñ sibla waye yakut ak julli dañ ko sib nga xamne fayna telephone bi waye nak moyut khibla manam wolbeutiko ci khibla gi te doonu jëf ju bari yit jo xamne ku ko seen day japp ne ki julli wut kokku ci luñ sib rek la yam luñ sibla legi du waral sujjot du waral dara su fekke nak bam koy ki nak da moy khibla ñu misal ci lu melne ki nga xamne doon julli jiit fet ko wala jaan mat ko mu diko ray diko door far wolbeutiko moy khibla su boba kon bu fekke waxtu wo jeexu day bam
su ko fatali ko taxtu jeex day baamu julli ga su fekke ne da ko do nopi fatte ko nak bam yag bo waxtu wa genn su wa du ko baamu ndax dafa woyef waye koku dal lim def def na luñ sip nak moy lo xamne soko difton am ci tiyaba waye soko defé do ci am bakkar waye boko difton ñak ga def ci ngay am tiyaba soko defé nak do ci am bakkar lool moy luñ sip waaw lolou bo moy yes ndax mom bu ci bo ba duñu xalam juromi rakkay ñent rakkay rek gannaaw sa bu ci dole ab kemam rek julli ga day yaq mi ngi melni mu doon julli suba def ko ñett dole ci ñett rakkay rek mo mu dole ci fuk ñoyam sa bo ci dole lu tol ne kem julli gi rek ak lu bari bari julli ga day yaq Yeah.